ليتك دوما قريب، ليتك دوما قريب. السلام عليكم. وعليكم السلام. Simon, macam ni aku nak jaga barang. Jaga tu. Jaga barang lain jangan semua. Ada masuk. Okey, ada. Yang sejam ada balik. Yang sejam bagus. Hari kabar. Alhamdulillah. Hari kabar. Hari kabar. Siang. Kau enggak mati sebelum ni. Jangan semua benda. Bila betul. Maka lah ini boleh boleh dengan dia butuh problem warga lah. Mula jangan macam apa kita yang bekerja. Apa yang Aku langsung bayar kerja. kerja pun. Kerja pun aja faedah. Pun makan lain. Mana macam sini dia menaikkan bunga masa indah muntah. Para kawin ayo pun kawin. Para kawin abang. Wah mun mudah sangat. Wow. Ya cerita ni ada sih. Wah. Si. God. Aku buat kerja kamu kerja. Bok. Apa ada yang program. Aku Wah. Saya. Ini ko. Mengadek ko. Ega on. Yes. Ega on. Kalau betul sejam. Wow. Betul sejam. Betul sejam. Baik baik. Adik nama nerang-nerang dulu betul. Wah, Kimau tu cina ni. Ini air baru betul. Wow. apa dong? Baik. Gedenya ni baku nasehan. Besang, kalau melihat anu jenah berbeda ada. Wow, mulai bah. Dengan bab Dam jabai. Baik. Ini nan bab dengan beri arah tu. Dan nama satu juga lepas. Nama jigen. Nama demam. Nomor musam. Kan kali dia tahu demam. Ini laga ini yang masih belum Okey. Jangan demam. Bawal mereka. apa aja. Belum. Mana semua Dia yang juga. Jam jabai. Harinya. Oh, jangan baru dia. Karena orang buat hari ini jangan tunjuk. Maka dia pindingan orang. Dan jam suara ini menyukur yang Allah. Mari dulu kita tahu dari baik. Dari orang baik. Yang saya interpretasi interpretasi. Jadi kerja apa? Jadi kalau ada punya kejuaraan angka yang Saya mau timpe. Saya berada di saksuri dah. puasa memberi Wow, mulai. Motor mau turun ke orang biasa yang beli enggak? Asam balat asam melate asam kasek. asam balat nasional mana? Banyak kita jauh di baik. Ayo guru jingin. Nyi sor aja lah nyi musuh pamba. Nyi musuh jingin. Dan dapat cek. Dah boleh jadi aja. Balik cuma ya. Yo mana pun kan.
sa tànk rek xam nga lu mu bëgg aja waxal loo bëgg mooy mooy si mbay fi mu toog foofu la bul ba jot li maa xam nga lu mu koy bëggal lan la secrétaire général mooy lan moom ci gëral Assalamualaikum everyone. Kirna mooy demee moom naa vraiment bëgg bokk yéen nag ma jàmm ci la yow soxna loo ñu jàppal bi secrétaire mooy lan man classe góor yàlla laa bàyyee woon tey saa ay sem 4 yooyu sem 3 sem 6 ay yow est-ce que def nga CP nga sax est-ce que def nga CP nga jaamu ko ma do dañ laa dégg naa ne woon loolu la nga xamoon na ko nag léegi boo fa demee moom lu mu lay wax da ngay def rek taxaw ne nga laa boo fa ay sàrt mooy maanaam sàrt yi nu mel lépp dañ ko tëgg ci lislaam rek loolu góor bi baax na kat macha allah loo jox loolu moom bat bi mooy lan moom ci ko lool sini ko nakap pour kuliere makam kuliere ay lu mag di seen kii bi dis dara dis moom dafa yor kon kay macha allah si elay sa bi ñu gën a bari wallahi li gën a gën a def parce que gën ñoo bëgg réew ñi ñëpp a ci yàpp kon ñu di fa jël ci njaboot dugal leen ci biir wallahi surtout sa tànk moom na fa réew sama jaar baaxul ko bi ak kaw ko keroog ba ma leen bettee rek ma ñëw foofu noonu te nu ko ne sa yaay dama koy takkal ñaari mu bu ma wax la mu yoroo ko fay kurban bu doon bu yowon ci kurban kan nga ne waaw mais dama wax ñu dugg bëf ba aussi wala yow ba dama wo manque de yar ni ngi yaakaar na manque de yaration loolu lay problème waaw waaw fi bi xam nga dem fa jërëjëf soxna jërëjëf baax na muy def waaw ñu jëm sa loolu waaw sa jaade sa doom ci taal da jekkate bàyyi leen leen balaa ma leen ko fa yow doo bëggoon ya ah muy def ngay bàyyi ma ñu am def dëgg gis ngeen bàyyi wax yow xam ne dañ ko fañ ñu waaye bu dafa yàgg ci ngir nag daa fa leen la boy ndeysaan dañ bàyyi noonu moo gën de yaa daa ko leen doxante ma de xale ay waaw nga bëggoon leen sax daa mel ni jël waaw jëm na si ñaata si biir famille 18 heures la 18 heures lii doon waay waay mooy juróom benn waxtu waaw ma ne wax juróom benn waxtu nga xam juróom benn waxtu yow di bool bi waaw juróom ñetti waxtu dégg mu naan juróom ñetti waxtu nga xam lu seen problème waaw ñu ngi am dégg loolu la loolu dañu suñu waxtaan day xaw a jafe waaye xam nga yow yow ta xaaral ñaan moom la ndeysaan ñaan rek la moom ko waay bi noonu moom si éducation religieuse waaw daa nekk ne war na ndeysaan bismillahi rahmani rahim رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين